waa maa ngi ziar DG di nuyu mbokku Amine TV yëpp ba digg yàlla aw ma seen fay ndax ci suba ba léegi yéen a ngi bàyyi seen yitte ñëw fii di ma fotool di ma cadreel te wax digg yàlla def jiw ma leen loolu digg yàlla defalu ma leen loo xam ni war naa tax ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëwal ma taxawoo ma ni wax digg yàlla sigil ngeen ma sagal ngeen ma maa lay ñaanal Amine TV daal ci kaw ci kanam di sant nag sama yaay bu baax digg yàlla moom mi ma teete ndax dama teel a ñàkk papa waaye sama yaay man na ma yaay man ma papa yar ñu tënkuñu si diina ba tey nit mën a ñëw gis ma doy ko mu jël ma nar a doon soxnaam kon dama naan ginnaaw yàlla lépp sama yaay la di sant nag samay mbokk wax dëgg yàlla taxaw nañ ma bu baax su ma limee sax damay juum mais samay mbokk taxaw nañ ma digg yàlla dooleel nañ ma gis nga xew bi jàpp nañ si bu baax ku ne indi nga sa doole digg yàlla sama famille Sarr famille Ndiaye ñëpp sama ñoom taan Anta taan Mareema taan Sawjatu Asi sama mag yi am bàyyiwuma kenn ñëpp sama nijaay wax dëgg yàlla yar nañ ma tënk nañ ma si diine
digg yàlla réccu ma daal man lu ma doon juddoo ci famille bu mel nii di gërëm ñëpp waa koñ bi sama xarit yi ku ne bàyyi nga sa yitte tey ñëwal ma wax digg yàlla indi sa doole indi sa yéene ñoom tamit maa ngi leen di jaajëfal bu baax di leen wax ne leen nag teraanga koy fay te di ngeen xam ne lebal ngeen ma teraanga te incha allah ñaan naa yàlla fay leen lu ëpp loolu bég naa trop su ma waxee sax damay jooy wax digg yàlla mais maa ngi santaan ñëpp di sant nag ki nga xam ni li nekk si man kaw ba suuf moo ko def si man muy Baye Gàmm ndax bu ko neexoon romb suñu buntu kër dem beneen kër waaye dafa ñëw ba si man ne ma yaa ma doy yow laa bëgg nga jural ma samay doom kon kooku daf maa sas kon Baye maa ngi ñaan bépp yéene booy xalaat si man rek wala boo am si man yàlla na ko yàlla mottali yàlla bu ñu seytaane reetaan yàlla nañ ko dugg ci bismillahi rahmaani rahim àggalee ko ci alhamdulilah sagal nga ma siggil nga ma sañse yi rafet na lépp neex na macha allah daal damaa kontaan ba mënumaa wax maa ngi gërëm ñëpp ndax ku lim rek juum bàyyuma kenn sama famille papa ñëpp daal bàyyuma kenn jërëjëf. waa ñi nga xam ne nag ñoo safa di seetaan Al Amine TV am na ñu ma woon ne Amina am na jëkkër bàyyi na Al Amine TV loo leen di tontu. waa loolu moom damay bég di si tontu ndax daanaka sama jëkkër mooy sama kilifa waaye avant boobu waxtaan nañ si xamal ne ma ne mun naa laa bàyyi nga continuer sa émission ndax yàqulu dara suñu diggante ndax lépp si diina ji la lépp si tarixa bi la te moom taalibe Cheikh la comme man digg yàlla kon maa ngi wax yéen sama téléspectateurs yi ak soppee Al Amine TV seen émission Némékou incha allah d'ici bientôt dinaa ko reprendre comme ni ñu baaxoo di ko defee ak madame Wade. madame Wade gis nañ Sambu mu bàyyi léppam ñëw lan nga seq ak Sam. waa papa Sam moom su ma wax si moom sax sama rongoñ dafay génn ndax mun naa ne xameel bi yàggul mais wax digg yàlla daf may bàyyi xel damay toog ba si yàgg sax mu yëkkati téléphone am woo ma yàlla xam na ko maag moom dafa am daal benn cofeel boo xam ni dafa dugg suñu diggante digg yàlla jabaram ñoonu Fandaw maa ngi koy nuyu de passage moom it noonu la ma bëggee digg yàlla ñu jël ma aj ma ci kaw sama jëmm ju doyee di ji billaahi tey bañ ma woowee sax ne ma papa Sam mi ngi ci jumaa ji sama xol dafa sedd parce que xale bu tuuti jëmm ju doyee di ji nga yëkkati kilifa yu toll noonu loolu yombul kon papa Sam tamit maa ngi koy ñaanal lépp lu mu mën ren ba lëgee mu mën lu ko ëpp digg yàlla wéral baatam yàggal taxawaay bi ak Pape Diop tamit noonu digg yàlla moom tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax ñoom magay jànkat yëpp bàyyuma kenn ñoom ñëpp kontaan naa si ñoom. ما لا يعلى ذاك من إذمي وصليا يا إلهي وجزيا ممدون عنا محمد كصب يننتبي فبايع الكرى نندم تواوان سيتي زين بيد من وابيل الكرم يرجو من الله عونا غير متصم يلا باركل تبارك ينتبه